asalaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen nuyu di leen ziar di leen fàttali yéen ak seen canal Galsen Tube le canal des youtubeurs ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube vidéo yi ki leen koy defal di Pape Mor Lo ñu leen koy defal en wolof. vidéo tey bi nag boo ko suivre ba mu jeex di nga xam nan ngay dindee arrière plan bu mu munti nekk ci sa photo nga mën ko dindi bu set ci site bi ñu naan Remove BG. Remove BG nag mooy maanaam dindi arrière plan remove mooy nga déplacer. BG mooy background mooy léegi nga déplacer background bi dindi ko mooy arrière plan bi voilà boo xoolee moo nekk nii remove image background mu nekk nii BG comprendre site bi moo nekk remove.bg waaw boo fa duggee rek dina la dimbali nga mën a dindi image boo mun tam nga dindi background bi xam naa doon bëri na lu ñu koy wax ci ay vidéo mais bii nag dañ ko bëgg a defal vidéo boo xam spécial moo tax voilà pour expliquer ko mu gën a détaillé dinañ ñëw tam ci beneen site boobu ñu leen doon wax Flaming Text moom tam dinañ si ñëw expliquer en détail soo bëggee bind ay textes yu rafet te bëggoo utiliser logiciel yi nan nga ko mën def site bu mel noonu ak site bi ay application lañ wala ay logiciel yu nekk en ligne loolu ay logiciel la loo xam ni duñ la ko jox nga installé ko sa ordinateur di liggéey comme ni ngay def Photoshop ak yeneen ay Filmora logiciel montage yi mais logiciel bu nekk en ligne la noonu la amee itam ay logiciel montage vidéo yu nekk en ligne léegi waaw parce que ak système Amazon bi maanaam gars yi dañuy mën a héberger ay logiciel ba pare lu mu diis dañ ci mën a liggéey ak liberté parce que affaire yi toujours technologie bi day gën a avancé yi jafe woon di gën a yomb waaw loolu mooy waral yu bari léegi ñu koy mën def en ligne léegi boo xoolee site bi jox nañu exemple image bi ngay jël nga dugal ko fii mu génneel la ko am na ñaari version am na version bi nga xam ne dañ koy jaay ak version free bi muy bi nga xam ni 100% free mooy bi nga dugal nga télécharger mais day wàññi tuuti nga mooy dimension image bi su dee version pro bi nag image bi ni nga ko dugalee noonu la koy génneel voilà même taille bi ngay am léegi boo xoolee ci suuf defal nañu sa image bu dee daa am arrière plan nga dugal ko ci logiciel dindi arrière plan bi arrière plan bi mu lay dindil nag moo xam mu nekk objet moo xam mu nekk nit su dee image bi leer na moom su logiciel bi xool na mu leer gis na ni leer na moo gën a fës ci kanamu image bi yeneen yëpp ci ginnaaw la ne li ci ginnaaw lépp lay dindi waaye yi nga xam daal jàpp na li moo féete kanam lay garder li féete ginnaaw mu dindi ko noonu lay fonctionner dinañ ñëw léegi wan leen ay cas pratique ngeen gis ko la léegi bu loo ko dindilee ba pare ci biir logiciel bi ci boppam mën nga ko tegaat ci beneen arrière plan ci biir logiciel bi mën nga changer arrière plan bi su dee bëggoo utiliser arrière plan yi ñu def ci logiciel bi nga génnee ko nag dem def ko ni nga ko bëgg a def man noonu laay def dama koy yóbbu ci pint def ci li ma ci bëgg a def ko miniature bëri yu may def des fois su ma bëggee dindi dara fii laa koy dindee léegi boo xoolee exemple fii joxoon nañu beneen exemple ci nga liir bi ci ab berceau la tuddoon mais bi ñu ko dugalee dindi ko ci nga après nii lay mel voilà compatible na tamit bu dee ñi nga xam ne surtout développeurs yi yooyu mën ñuy liggéey ci defar ay applications yi site internet am nañ ay système API yu ñu mën a utiliser bu dee ñiy liggéey ci ay WordPress ak yeneen yi am nañ tam ay plugins yoo xam ne mën na intégrer ci système yooyu xam naa beneen vidéo bi topp si bi dinañ leen ñëwal ci nan ngay dindee arrière plan vidéo incha allah rabbi léegi nag comme ni ñu la ko waxee bu la neexee mën nga enregistré wu waaw pour mu gën a liggéey bi nga fi def gën a efficace waaw mais ñun nag taay nañ ko def comme dañuy ñëw rek dugal def li ñu bëgg a def dem moo tax enregistré mais boo enregistré wu moo gën a baax léegi yenn option nga am pour dugal image bala ñuy dem ci option ni ngay dugale image nag image yi ñu war a dugal dindi background ba pare lañ lay dem wane léegi nag bu dee yow par exemple da nga am say image su bopp yoo bëgg a dindi directement mën nga dem jël ko sa ordinateur ñëw dugal ko comprendre nga loolu lañ lay njëkk wan wala na tam bu dee après boo dee da nga bëgg def dara loo xam ne yow amoo say image bopp mais da nga bëgg a dem ci internet wër ay image ñu wan la tam ni nga koy defee léegi sama image bopp laa bëgg a dugal am naa option cliquer fii dem télécharger image bi ñëw dugg ci logiciel bi boobu lañ lay njëkk a wan cliquer fii upload image mu yóbbuñu ci logiciel bi ñu dem fi ñu denc image yi image bu ñu ñëwee ñu jël image bi exemple bi am jumaa ji ñu dugal ko ñu xaar logiciel bi traité ko 5 secondes la wax gis nga respecté na ko man na dindi na ko dindi nañ jumaa ji dindi arrière plan bi léegi lii mën nañ ko utiliser suñu vidéo wala feneen te ginnaaw gi du ci ànd comprendre nga voilà léegi boo koy télécharger rek fii ngay ñëw cliquer mooy version gratuite bi fii ngay cliquer download gis nga 666 sur 375 pixels lay nekk comprendre fii moo ngi nekk ji nga 1280 sur 720 maanaam image u HD la mais gis nga fii kii wàññi na ko tuuti parce que version gratuite bi la soo bëggee télécharger ko ni nga ko dugalee woon il faut da ngay abonné waaw comprendre nga moom la ñu defal fii gis nga da ngay abonné après abonné système abonnement bi dañ leen ko wan mais nag jaru ko waaw comme defaguñ ko obligation daanaka jaru ko xanaa waaw loolu tam dinañ leen ko wax ci fin vidéo bi am na nooy utiliser logiciel bi peut-être dina jar nga abonné mais dinañ leen ko wax balaa vidéo bee jeex incha allah suñ ko fàttewul
léegi fi ngay cliquer télécharger garder ko mën a am sa image. léegi nag ñu supprimer wan leen beneen façon bi nga mën a dugalee image. beneen façon bi lan la mooy nga dem ubbi fi image bi nekk ñu ubbi image bi yoon ban image lañ bëgg a dugal bii lañ bëgg a dugal waaye bii sax xam naa si gën a naqaree traité ne ñëw dugal bii après boobu ñu mujjee ko ñu def ko exemple ñëw mi mun nga def nii drag and drop waaw drag and drop mooy teggi teg waaw loolu lay teg teggi teg da ngay teggee fee teg fee site yu bëri dañ koy def mais am na site yu am duñ ko nangu bii nangu na ko teggi teg comprendre voilà biñ teggee teg si nga dindil nañu background bi garder na waa ji garder ordinateur bi garder tuuti comme table bi genre vert la garder na ci table bi boo xoolee ak feuille blanche bi waa ji yor comprendre nga voilà kon dindi bi set na lii mën nañu ko utiliser ci miniature ak ci leneen ñu cliquer fii télécharger bu fekkee da ngaa abonné nga cliquer fii télécharger comprendre nga léegi supprimer wala beneen façon tam bi nga mën a indee image beneen façon bi nga mën a indee image dinañ la ko wan suñuy dem ci muy URL parce que war nañ la upload nga cliquer fii war nañ la drag and drop bi mooy nga indi teggi teg bi directement mu des beneen bi mooy mun nga copier lien image bi image bu nekk ci internet am na lien bu nekkee ci internet lien boobu nga jël ko coller ko fii wala nga def CTRL+V CTRL+V mooy coller ci ordinateur Windows CTRL+C mooy copier CTRL+V mooy coller directement su dee bëggoo def comme nii cliquer di def ay coller comprendre nga da ngay def noonu directement léegi ñu ñëw won la su fekkee da nga bëgg nag dem amoo ay image yi nga bëgg dugal du fàttali ko copier coller dinañ la ko wan mais dañ la ko bëgg wane ci booy jëli image yi nga am ci internet la nekk voilà garder loolu léegi bu fekkee nag da ngay bëgg a def projet bi ngay def nag nekkul yow say image bopp nga ci bëgg a def mais da nga daal def ci benn thème yow daal sa xaañ def ko affaire siise sa vidéo bi moo ngi wax par exemple ci tàndana wala ci mburu léegi nga bëgg nag vidéo bi ci mburu lay wax nga bëgg dem jël image mburu def ko ci miniature bi di wax joxoñ ko wala daal nga bind sa titre mu ànd ak mburu mi ñëpp xam ne vidéo bi ci mburu lay wax voilà lan ngay def boobaa da ngay dem site yi def image libre de droit comme site bi nu mu tudd moo ngi nii si kaw xoolal pexels.com boo tàppee pexels.com di nga dugg ci site bi image yi fi nekk ay image libre de droit la yu si bëri nag des fois dinañ demander crédité maanaam boo jëlee seen image utiliser ko ci vidéo bi nga dem ci suuf vidéo bi nga bind fa ne image bi yaa ngi ko jëlee ci pixel si diw moo ko fi dugal comprendre nga pour après kooku ñu reconnaître seen liggéey bi ñu coono bi ñu def dugal fi image maye ko après ku bëgg image boobu mën a cliquer ñëw fii tam mën ko am loolu minimum la waaw sama classe yi nag duñ ko respecté waaye lu baax a def la nag voilà léegi nga xool fii image bi nga xam da nga kaa soxla mu ànd ak li ngay def sinon comme image mburu buñ doon wër fii bala ñu gis image mburu dana yàgg parce que ak ay site bi image mburu du fi ne voilà dañ fi yeneen façon image léegi ñun dañuy ñëw fii ñu def tàppe fii mburu waaw ñu tàppe fii mburu après ñuy wër comme mburu lañ tàppe sûrement mburu dana génn fii ci page yi voilà benn image mburu ngi nii ñu xoolaat ba léegi beneen image mburu ngi nii waaw ay image mburu sax laay wax nag voilà par exemple bu doon tey daal boulangerie dañoo grève yow nga def ci vidéo nga soxla miniature bi nga war cee def mburu waa bii yaakaar naa baax waaw maanaam mu nekk ne askan bi ñooy xëccoo mburu yi ñoo ko waa boulangerie voilà comprendre nga loolu yaakaar naa baax na léegi ñu télécharger ko wala ñu copier lien bi pour wan la comme sànq lañ la wax ñu cliquer nañ ko léegi pour mu yaatu léegi boo ko bëggee télécharger image bi qualité bi nga xam ne moom la nekk ci biir site bi fii ngay ñëw télécharger gratuitement waaw boo cliquer télécharger gratuitement gis nga mu demande nga enregistrer ko ñu def image enregistrer ko ci image comprendre nga voilà ci nga mu defal la fii booy def don ci site bi et cetera voilà léegi bii télécharger nañ ko boobu dañ ko war a jox dañ la war a wan exemple comme booy télécharger site bi léegi dañ la wan beneen boo xam ni doo ko télécharger da nga koy jël directement dem dugal ko ci logiciel bi directement voilà ñu xool beneen image mburu bu rafet waaw bii neex na ma ñu cliquer ko image bi nag da nga koy cliquer soo cliquer ba mu ubbeeku nii nga clic droit ñëw fii copier l'adresse du lien voilà nga cliquer ko su la neexee itam nga def nii nga cliquer ci fi ñu def nii ouvrir l'image dans un nouvel onglet nga cliquer ko soo ko cliquer image bi ubbeeku na ci beneen page lien bi mooy lien image bi su la neex nga copier ko fii su la neex nga ñëw fii clic droit copier l'URL de l'image ñoo yem nga copier ko fii wala nga ñëw sélectionner lii ci kaw nga def clic droit ñëw def copier c'est la même chose léegi ñu ñëw léegi fii suñu site lu ñu la waxoon soxlawul ñuy ñëw di ko coller fii directement mën nga def CTRL+V
contrôle V gis nga détecté na lien bi automatiquement teggil nañu plate bi ak mburu mi kase dindil nañu background bi image moo nekkoon ni background bi comme dafa maase woon weex day neex a dindi voilà moo tax gis nga dindil nañu ko ba mu rafet voilà fii ana mu sax voilà mi ngi nii dindil nañ ko ba mu rafet léegi lu ñuy def cliquer pour télécharger ko mën ko dem utiliser suñu vidéo comprendre nga voilà léegi ñu cliquer léegi bu dee dañoo dem image boobu télécharger ba pare même chose la dañuy cliquer fii rek file dem fii double clic image bu mburu bi ñëw nga xaar tuuti mu traité ko voilà di nga image mburu bi dugg na léegi gis nga loxo yi téye mburu bi kese Cissé bi moo téye mburu bi si kaw jaxate bi moo téye mburu bi ci suuf léegi leer na image bi na nga cliquer fii soo cliquer di nga bu demandé la fan nga koy garder nga def image laa koy garder nga garder ko voilà léegi bu ñu demee ci suñu dossier gis nga image bii lañ daloon moom la ñu yóbbu ci site bi image bii la ñu ko defal image bi nga amul ginnaaw fu la neex nga koy teg après parce que comme ginnaaw comme vert gis nga bu ma tegee gis nga mburu yi dong ñooy feeñ yu weex yi war ko feeñatul lii mooy dindi background comprendre nga voilà léegi nag ñu wan la boo jëlee image dugal ko ba pare ni nga ko mën a modifier ci biir li nga mooy logiciel bi ñu cliquer fii indi nag exemple suñu image bi nga xam dafa jaxasoo ba xam moom dina mën a deñ moo tax ma mujjee woon ko yaa ngi fàttali ko ñu cliquer ko fii dugal ko voilà gis nga image bi comme dafa bëri lu ñuul loxo bi rek la ci tenir ni moom moo nekk ci kanam voilà boo xoolee image baa ngi nii voilà xaamoo indi ko ma image bi ma doon utiliser keroog ci kii bi ma doon def indi ko pour mu mag nga mën ko gis voilà gis nga voilà image baa ngi nii léegi bi ñu ko dugalee logiciel bi xool na xool mais mënu ko traité bàyyi lii ci kanam delloolee ndax garab gi ak yii ci ginnaaw la ne weer bi ci ginnaaw la ne fond bi asamaan bi ci ginnaaw ak picc yëpp ak garab yi day détecté ci ginnaaw lañ ne ci kanam lan moo fi fës loxo bi moo fi fës peut-être mënoon na indi bopp bi parce que bopp bi feeñ na ni mi ngi ci kanam ak loxo bi ak peut-être jàllu suuf bi maanaam daal mënoon na ko dagg fii wàcc nii wër loxo bi nii ñëw nii suuf wala bu ko mënta leeral foofu mu jële ko nii wër ko nii ñëw voilà mais moom loxo bi rek la préféré jox ñu ko parce que mënta déterminer lan moo fi bokk ci ginnaaw lu bokk ci kanam parce que image bi dafa lëndëm waaw lii lañ la bëggoon wax bu image bi jaxasoo wala mu lëndëm logiciel day am problème pour indi ko normal comprendre moo tax bii du moom la ñuy utiliser ci background bi na nga koy modifier parce que dafa xaw a waaw dafa sant Cissé ngeen baal ma rek sama Cissé yi samay kal lañ moo tax Cissé Jaxate Kebe ak xeet googu daal voilà ak Camara ak Silla waaw ñooñu ñëpp daal xam naa yow ñu waajal koor gi ñëw na léegi xool boo ko cliquer ba mu traité ko ba mu dindi ko ba pare boo cliquer fii mu indi la original bi soo cliquer fii mu indi la bi mu changé léegi fii ngay ñëw nga def éditer soo cliquer éditer dina la indil yow bi nga defar mi ngi nii soo ko bëggee télécharger ba léegi nga cliquer fii soo ko bëggee ji nga zoom bu gën a rëy nga cliquer fii gis nga soo bëggee mu ñëwaat bu toll fi mu te soo bëggee wàññi nga wàññi comprendre nga ñu def ko 100% voilà léegi defal nañu boo xoolee ñu indi ko fii mu defal ñu ay photo fii ay couleur gis nga fii ay photo fii ay couleur fii ay photo mooy lan mooy daf ñuy ne ndax image buru bi da nga kaa bëgg a teg ci benn photo ñu cliquer fii su dee photo bi mën na la koo tegal ci photo bu mel nii mën na la koo tegal ci photo bu mel nii nga soog a télécharger mën na la koo tegal ci photo bu mel nii waaw table moo nekk ci ginnaaw mën na la koo tegal ci photo bu mel nii fii mooy arrière plan bi mën na la koo tegal fu la neex yaay ñëw nag di choisir fii yan arrière plan ñoo fi nekk ñu xool bi voilà mën na la koo tegal fii dina rafet mën na la koo tegal fii gis nga voilà yaay ñëw di xool pour ñu bañ a cliquer yëpp dafa bëri yaay ñëw di xool daal ba arrière plan bi nga xamante ni moo la fi gën a neex waaw bii moom mburu mi daa mel ci digital bi lañ ko bëgg a séddoo voilà xoolal gis nga ni léegi fii nga xool arrière plan bi la neex bu dee da nga cee bëgg teg arrière plan ci biir logiciel bi voilà léegi ñu ñëw fii léegi wan la ba léegi couleur voilà gis nga soo ñëwee léegi couleur moom fii du ay photo ay couleur la ay vert jaune rouge bu dee da nga ci bëgg a teg ci nga violet boo ci bëggee teg rouge boo ci bëggee teg jaune ci ginnaaw et cetera boo ci bëggee teg noir gis nga voilà noir moom mooy gën a fees bu dee fii nag gis nga boo ci teg boo bëggee choisir la sa bopp couleur boo xam ne amul foofu nga bëgg ko choisir par exemple nga bëggoon teg couleur boo xam ne daal voilà gis nga defuñu ko fii xam nga couleur bi exact yi nga defuñu ko fii voilà mën nga dem nga choisir couleur boo xam defuñu ko fii ngay cliquer nga choisir couleur bi nga fii bëgg a def comprendre nga voilà bu ngeen biñ ñëwee photo nag bu la neexee tam mën nga dem indi télécharger sa box sa arrière plan par exemple mën nga cliquer fii ñu jël bii def ko arrière plan
gis nga arrière plan loxo bi gis nga nekk na arrière plan dafa rafet sax parce que mi ngi mel ni loxo bi dafay bëgg a xëccoog mburu bi ak kii téye loxo bi ci kanam loxo bee ci ginnaaw di xëccoog moom mburu bi li boo ko dugaloon Photoshop fu mu nekk ni télécharge dugal ko Photoshop ku mel ni Seydi Ablaye Seydi am daa maîtrise na Photoshop bu ko dugaloon Photoshop tey loxo yi ak mburu bi mu xaw ko def ak mook arrière plan bi ñu même image rek day mel ni film ay zombie yu xëccoo mburu voilà noonu lay mel waaw gis nga léegi nag ci biir arrière plan ba léegi fii am na ay option yu mu defal ji nga arrière plan mën na ko def mu fulu ji nga fii mën na la ko defal ji nga mu normal fii gis nga mën na la ko defal mu xaw a fulu tuuti ji nga fii mu gën a fulu fii mu fulu foncé comprendre yooyu ay option yi mu jox ci arrière plan yi la su ñëwee fii nag mu def erase restore fii nii daf lay def pour nga gis nga voilà pour nga cliquer loo xamante ne da ngay mën a effacer comprendre su fekkee da nga ko def nii mu sës gis nga mu gën a ndaw voilà gis nga muy gën a ndaw mburu bi la lay rëddal comprendre nga léegi ñu cliquer flèche bi pour indiwaat liñ effacé voilà gis nga xaaral ñu ñëw background choisir bii normal voilà demaat erase fi nga ne mooy effacé gis nga fii day restaurer comme bu ñu dindi woon mën nañ ko restaurer waat voilà gis nga fii da lay dindil mburu bi comprendre nga voilà fii gis nga da la koy indiwaatal j'espère que comprendre xaaral ma defaat ko mu gën a leer ñu def après dañ koy def sama dijj quoi voilà ñu pousse ko nii ba mu sës léegi boo sélectionné fi erase nga cliquer ba mu sës da ngay am possibilité par exemple tey mën a dindi gis nga image bi ci kanam bàyyi fi image bi ci ginnaaw comprendre nga voilà comme bii voilà image bi nga xam moom nga teg arrière plan bi du ci bokk booy dindi comprendre nga léegi su fekkee da nga ñëw nga def fii nag comme mi ngi erase fii pour yokk kii bi la rek maanaam affaire bi di dindi pour mu rëy bu ñu defee bi gis nga bu xaaral doo ci kaw loxo bi lay dañu gis nga ni mu sewee suñ ko cliquer mu sës ji nga mu rëy pour mën a dindi bu gën a leer comprendre nga léegi ñu ko defee nii waaw mel ni ni zombie bi moo téye mburu bi kii mel ni da koy bëgg a jël après mun tamit voilà comprendre nga léegi gis nga bu ñëwee fii nag restore moom pousse nañ ko ba mu sës moom léegi gis nga contraire bi lay def gis nga daf ñuy indil image bi nekk ci kaw nga moom lañ supprimer gis nga moom la ñuy indil léegi nag fii yaa fi dugg di manipuler ba am li nga bëgg fii mën nga fi créer ay affaire yu rafet laa la wax nii voilà soo jëlee sa temps maîtriser ko rek mën nga fi créer affaire yu rafet parce que jox nañ ay options yoo xam ne wax dëgg yàlla yu digne d'un logiciel la wax dëgg yàlla léegi soo defaree li ngay defar ba pare léegi nga cliquer fii télécharger voilà noonu la fii di fonctionner léegi ñu tëj ko voilà jeex na léegi wan nañ la logiciel nu muy fonctionner bu simple la dindi background ba pare may la nga def ci ay modification voilà ji nga boo ñëwaatee fii ñoo ngi ci original image bi comprendre nga voilà léegi ñu cliquer fii tëj ko léegi nag logiciel bi su fekkee li ma la doon wax ne la fin bi naa la ko leeral avant ñuy ñëw ci li ñuy mujjee wax la vidéo bi ñëw mooy version pro bi nga xamante da ngay def ay abonnement léegi abonnement yooyu dafa am boo jëndee dafa am ay crédit yu ñu la koy defaral ci application bi image boo utiliser traité ko dafa am crédit bi dem ba nombre yi mat mu jeex comprendre nga chargé waat loolu mu lay dimbali mooy da lay permettre comme li ñu wax sànq nga mën a télécharger image bi version bi nga xamante ni xaaral ñuy ñëwaat ko ñu ñëw bi ba léegi rek voilà version bi nga xamante ni mooy version originale bi nga dugaloon bu image mi ngi nii version bi la lay may nga télécharger au lieu ngay télécharger bu gën a suufe loolu mooy pro bi loolu nag booy def business dina la arranger trop waaw boo ko utiliser wul comme man nga am ne pour ay miniature la kase ak yenn yi soo soxla ni mais da nga ciy def business boobu sax nga ci mën a def am fii abonnement pro di dindi ay background am na business bu ci mën a nekk waaw soo la change soo ko mayee loolu nag dinañ ñëw ci chaîne wax ma waa def ci vidéo ci chaîne wax ma incha allahu rabbi business bi nga mën a def ci site bii combiner ko moom ak beneen site kase ñoom ñaar donc nga boole leen ubbi fee compte ubbi fii compte di defar fii image di yóbbu fee di ci business voilà loolu dinañ ci ñëw incha allahu rabbi ci canal wax ma léegi ñu tëj foofu prix bi ñu xool ak nu muy fonctionner bu ñu cliquer pricing voilà fii lu mu ñu defal free account gis nga free account benn crédit ngay dugg 50 fii preview via APN appel maanaam mooy comme li ñu utiliser li ñu def yëpp vers fii moo la koy may nga def ko comprendre nga mooy free account bu la neexee mën nga cliquer fii créer compte bu la neexee nga bañ a créer compte tamit du obligation parce que defaguñu ko obligation léegi nag ñaar yi mooy yi nga xam da ngay fay xaalis
bii mu defal ñu plan bi yaa ngi fay 0,20 maanaam centime yaa ngi koy fay ci dollar waaw cents. léegi boo xoolee lu mu ñu defal 200 crédits ngay am par mois soo amee 200 crédits par mois yaa ngi chargé li nga xam ne mooy $39 benn image bi kon bu ko defee daal lay coûter 20 cents comprendre voilà. léegi nag boo changé bu la neexee bu dee da yow leer na la mun nga fee traité 500 images ci weer bi mun nga jël bi da nga fay $89 ngay fay bu ko defee benn image bu nekk mu ngi lay dikk 18 cents. su fekkee da nga koo xam nag ku actif nga yaa ngi ci def business boo xam ni mun nga dem bay côté ay 2500 2600 700 nga jël bu 2800 bi 2800 crédit bi voilà comprendre nga par mois. léegi boo xoolee gis nga dina dëkk 389 voilà yi nag mais pour les professionnels da nga bàyyi ko xel. beneen option moo ngi nii mun nga bañ a def abonnement parce que xam nga boo bàyyee xel fii ay abonnement la par exemple ji nga 40 crédits par mois ngay am nga fay ko si lii loolu da yaay xool rek weer bi yow bu dee dina la leer 40 crédits parce que benn crédit bu ne benn nga bàyyi benn crédit benn image la benn image boo traité benn crédit lay lekk kon boo defee moo tax sànq man la 500 crédits di nga mën traité 500 photo ngay 500 images ngay traité ci weer bi ci site bi boo traité boo 500 images boo ko traité ndoo woon ci benn fan tamit crédit ba jeex na comprendre nga parce que pour weer la abonnement pour weer la nga fay $89 léegi di nga mën a traité ci weer bi 500 images benn image bu ne day lekk benn crédit mi ngi nii benn image benn crédit soo amee compte. léegi nag fii nag moom doo abonné doo def dara da ngay fay fur et à mesure li ngay utiliser waaw par exemple tey mën nga ne tey da nga bëgg traité benn image mais nag toujours mooy gën a seer abonnement yi ñoo gën a yomb nga cliquer fii nga ne benn crédit kese laay jënd ci nga xool luñ la koy bëgg a jaayee léegi €2 lañ lay bëgg a jaayee par image muy benn crédit €2 nga traité benn image kese comprendre nga fay ko dugal benn image rek nga changé background def lu la neex téléchargé nga fay $2. par contre bu dee fii yaa ngi gis mën nga def ba 40 images yaa ngi fay ji nga $9 ngay fay ci 40 images mais abonnement la par weer xam nga kon am na différence bii kon mooy bi option bi gën a baax pour professionnel comprendre nga voilà. lii mooy li nga xamante ni moom lañ la si bëggoon a yokkal ci site bi léegi nag bii di ñëw site bi ci boppam am na version boo xam ne version vidéo la waaw vidéo bii di ñëw ci version vidéo boobu lañ lay ñëwal wan la ko nan nga fi mën a indee ay vidéo di dindi seen arrière plan su boobaa tam dinañ ñëw ci site bi nga xam ne mooy Pixels wala ñu dem Pixabay télécharger fa vidéo ñëw tam jël suñu vidéo bopp méngale ko bii ñëw dindi arrière plan bi télécharger vidéo yoo xam tam fond yi day maasa ñu dindi arrière plan bi pour nga gis différence bi voilà li nga fiy dindi toujours da ngay sóoraale tam arrière plan bi lan moo si nekk voilà. vidéo bi fii lay yem ñu ngi leen jox rendez-vous ba vidéo bii di ñëw incha allah rabbi ci seen canal Galsen Tube ci seen site remove background vidéo la ñuy ñëw incha allah jërë ngeen jëf.